dëgg la. ndax sëñ Modou mooy kéemaan buñ ko indilee koo xam ne jinnee ko dugg muy daanu lool ndax buñ ko indilee sëñ Modou Mbaye kéemaan dina ko saafara. waaw incha allahu Ndiaye xam nga jinne dafa nekk loo xam ni lu naqaree faj la. moom jinne yàlla da ko may pouvoir. parce que jinne xam na say maam xam say maamaat xam nga jinne dina gudd fan. dina dund ay nangami junni at jinne da koy dund te ñun benn bis lañ doon faj ci parcelle maag sama waaj Abdoulaye Diop Xaas léegi bi ni kii jinne bi daal di reetaan. bi mu reetaanee ñu ne ko yow looy reetaan mu ni yéen da ngeen a gàtt fan. gàtt fan gi ngeen gàtt fan laay ree. xam nga jinne su duggee doomu aadama. maa moom nekkut fa. moom mooy dox pouvoiram di wax. jinne su la duggee. maanaam moom day génne sa jëmm moom mooy wax. waaw moom moo nekk yow nekkatoo yow moo tax mu lay wax loo di la def loo lii di la def loo di def lii moom moo nekk. léegi yow génne la yow tege na la à côté moom mooy dox nag sa jëmm. mu reetaan mu ni yéen da ngeen a gàtt fan. mu ni ko mu ni yéen kii seeni maaman xam naa ko yéen jën dund leen dara ku ci gën a dund téeméer at sax bëriwul. xam ni ñoom dañoo gudd fan. man li may wax nii borom xam-xam bu dégg dina xam ni kilifaay wax xam-xam borom xam-xam. dëgg la te amul lim lu may wax lu kenn di critiquer. dëgg la. jinne yàlla da leen may gudd fan may leen pouvoir. jinne bu ko neexee mën na doon ngelaw dugg la bu la neexee mën na doon weñ dugg la lu ko neex mën na doon. léegi dafa doon loo xam ni ñoom danoo yàlla da leen a may ba danoo naqaree faj. li mu naqaree faj nag maanaam képp koo xam ni yàlla mayu la course wala yàlla mayu la baat pour nga dindi ko day doon lu jafe. parce que am na jinne yoo xam ne ni ngay mokkale alxuraan noonu la ñuy mokkale alxuraan boo tari woon nangami saar ñu tari nangami saar. ci biir jinne yi. jinne yi waa am na jinne yoo xam ne chrétien la ñoom ñemewul leer boo leen suubee rek ñu daw. am na jinne yoo xam dañoo mokkal alxuraan ni ngay jàng alxuraan noonu la ñuy jàng boo tari nangam tari moo tax dafa naqari faj. loolu moo waral nga dégg nit ñi ñëw dindi naa jinne ji ba nit ñi waxtuwul mu génn fii ci biti mu duggaat ko. comme génnee ko. waaw nga demaat tuuti. waaw bari na ñu koy def. day def lu nekk def lu faj lu nekk mais buñ génneetee mbokkam woo leen ne la même pas chose ma nga doon def na mu doon def. fekk na boobu maanaam génne wu ko carrément mu dëj. man nag su ñëwee ci man damay jàkkaarloog moom waxam moom. ki nga xam moom moo koy daane comme li nga wax di waxtu. damay jàkkaarloog moom wax ko bu jàkkaarloog man dina xam man may kan. dinaa ko ni nangam ak nangam dinaa ko ni kii naka nga ko dudde naka nga duggee kii ak nangam muy wax ngay dégg. li ma koy wax nag damay maslaak moom ni ko dama bëgg génn ci moom seen wi bala ma lay def li ma lay def xam nga ma. bu boobaa bu fekkee koo xam ne kii la day génn dem yoonam bu fekkee nag kuy dëgëroog man nag ma xeex ak moom. waaw ma xeex ak moom. yaakaar naa ni def na ko benn soxna kooku seen xaritu journaliste la nee na mës a gëm loolu. mu pare naa la wax turam. mu ni ma mës a gëm loolu bi mu ñëwee ànd ak moom soxna seexam ndeysaan bi mu ko indee ma ne ko li nga ànd kii yëpp jinne bi ngay ànd ak di wax àndoog diw. ma ne ko nii mu toog fii yëpp jinne bi la ñuy waxal te bala nga ko xam xaar ba ma tàmbale ma def li may def ci ànd bi mu commencé di waxtu. ma ne ko dama bëgg daal kii nga jàpp nii nga jàpp ko ba borom këram su ngeen defee ëmb su sëyeeg moom nga yàq ëmb bi. ba mënta am doom di awarte loolu laa bëgg mu deñ dama bëgg nga génn ci moom sax mu ne man kii dama ko bëgg ba muy xale ba léegi ma ne ko damaa bëgg nga dégager ci moom. bi waxee moom ma ne ko léegi bu fekkee mën ngaa des fii nga liggéey ak man ñu liggéey wala ilaa nga génn mu ne ma léegi sëñ bi damay génn ma dem. ma defee li may def may ko doole def nii bi mu génnee yàlla xam na ni dafa jékki-jékki di nelaw. journaliste bi dafa mujj ni billahi ku ma waxoon lii du ma gëm man dama yaakaar ni nit ñi bu ñu wax nii muy wax politique la. mu ne ko déedéet du politique. am na ñu ci politique mais am na ñoo xam yàlla may na leen bu jàkkaarloog jinne dañuy wax ak moom. mu ne ma keroog laa ko mu ne ma keroog la gëm fi mu ne nii soxna soo yàlla dogal na fi mu ne nii macha allah. waaw kon daal sëñ Modou Mbaye Kéemaan ku jëflanteeg yow. waaw bu fekkee dafa am li nga xam ne tey. mooy jinne ju bon di dugg ci moom. waaw di nga ko génnee ba mu seet. te du jàll te du duggaat ci moom bari na xam nga li ci faj bari na xam nga mooy ki ba la doon nettali kees tamit même pas chose. kooku dafa dugg ci lu jinne fànn ko mu daanu. taf mu lafañ
ba pare mu muumaloo ko kooku faj naa ko mi ngi fii kees. xam ne bu ngeen yàggee ñëw ci man ndaw si mi ngi fi parce que maa ko joxagul ndigal pour mu dellu France xale bu jigéen bi. yàlla mën a dogal buñ gënee yaata di ngeen dem ba foofu ngeen jël micro yaayam mooy wax moom du ci xam dara xam nga. yaayam dina ni lii ak lii ak lii. kii kan lii ak lii comme ni ngeen dégg témoignage yi nii nangam ni daw soo doon dox am na ni mu doon wax France moom. parce que man bëgguma di wax di sas bëgguma di politique bëgguma di wax lu amul man daal lu ma def sañ naa ko wax moom. waaw ak li nekk ci man sañ naa ko wax. waaw waaye képp koo xam ne yooyu nga lim noonu muy wàllu jinne wala faru rab ci kàttu ne jinne mooy faru rab rek. maanaam ku ñëw ci man ni may sempe dégg noonu laa koy sempe. ba mu set wicc nga dem am jàmm su paree nag ma tëj kaaraange danaa defal loo xam ne nii bu soo yàlla mu nekk ci yow maanaam dootu la jigéen te dootul ñëwati. parce que da nga ko war a dindi ba pare dootul mu ala yow mi diin mu jeex tàkk. loolu mooy affaire bi waaw moo tax ñun fu nekk di dina fa wooye gàm bi fu nekk wax dëgg yàlla. ñu faj yu mel noonu. waaw jërëjëf waaw.